daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaar fas yéene àndaat ak yéen ci jaar-jaari Sëriñ Tuubaa yi ñu waxoon ni leen danañ leen ko andil fii ci seen bii tudd Makane bi TV. fas yéene nag laaj bi nga xam ne kenn mënu koo tëb ci bay waxtaanee Serigne Touba mooy kan moo di xaadimu rasuul, kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasuul. waxoon naa leen nag ni leen laaj boobu moom ku dul yàlla doo yonente bi doo jëmmam moom xaadimu rasuul mënoo tontu ci laaj bi tontu boo xam ne bu juste lay doon. li nga man rek wax ko mooy lii nu fas yéene wax te mooy Cheikh Ahmadou Bamba doomi maam Momar Anta Sali la. maam Momar Anta Sali ma nga ca Deqale ak maam Jaara Buso ma ca Poroxaan. mi ngi feeñ jamono nag ci atum 1270 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tolloog 1852 wala 1853 ci génne àdduna nag Seydina Isa ci Mbàkke Bawol la feeñi ba mu feeñee rekk nag la tàmbalee wuute ak nit ñi ci lépp teel a wat alxuraan lool géeju ci xam-xami diine yépp maandu sawar amug yëg lool bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool dëkk jàng alquran dëkk julli dëkk tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di taalifi téere di dégle lu baax di tere lu bon di xett li mbindéef yi di leen yërëm di tarbiya taalibe yi di leen xamal yàlla te xam yàlla lool ragal ko wéetal ko bàyyee ko mbiram mépp dëddu àdduna bañ ab tubaab lool ngir weddi gi mu weddi yàlla woyefal alal lool bëgg alxuraan mën a muñ amu fit lool te gore néewi nelaw lool mësula am sax ab lal lug lal baax baax téere alxuraan la cay teg ba mu diis muy fab laj ko lañ di ko sotti di ko booleek di wax naan yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi. yow téereb yàlla bi yaa di sama xarit du ko tagg ci anam yu yéeme yu ne yoon wu jëm ci yàlla wu ne soobu na ca loolu moo ko yóbbu ci jafe wérdu xaadir jëfe wérdu faadali jëfe wérdu tijaan waaye yemu ca jëfe na lu mu yaakaar ni dana ko yóbbu ci yàlla ba yàlla xëccal ko boppam ni mu ko waxe dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li samadi. suñu boroom jox ko wérdu boppam wi ñuy wax wérdul maaquudu min allah bi wasitati rasulihi alayhi salaatu wassalaam. mu soog a bàyyi yu njëkk ya mu jàppoon ci xeeti wérdu yépp di jëfe wérdum bii digalit képp ku ko yaakaar mu di ko jëfe diirul dundam. wérdu murit bii nag borom Tuubaa jot na ci weeru koor ci atum 1321 ci gànnaar ca gàdd naar ga ñuy wax Sarsara. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox jëhran
te dikkiwu ko benn yoon ci ay nelaw wala ay gént bal yaqadatan laa manaama. sarti wérdu yooyu nag ku sëriñ bi jox wérdu yi itam dana la digal ngay durus alquran bis bu ne, saxal julli ci mbooloo, xam lu sa faratay jëm, lu mel ni li nga war a fas sa diggante ak sa borom ci tawhid ju wér, ak lu mel ni atteb laab ak atteb julli, bu woor, bu azaka ak bu aj makka ak yu ni demee ak yu mel noonu yépp. ngay saxoo tuub bàyyi bakkaar yépp war na ci yow itam. ngay ànd ak nit ñu baax ñi bàyyi nit ñu bon ñeek ñi koy nuru ñépp. sa mbir yépp itam nga wékk ko ci yàlla wéeru ci moom, tey jëfe wérdu wi suba balaa jant fenk ak ngoon balaa jant so, wala boog di tàmbule ci ginnaaw takkusaan ba nit ñiy duggee ci waxtu gee. borom Tuubaa nag aw melo moo doonoon melo wu digg dóomu. digg bi nit li ñuy wax digg bi nit mooy nit koo xam ne guddul gàttul ci ab dayo, waaye aw meloom itam xeesul ñuululoon itam rëyu nekkuloon ko tuuti itam. li ëpp ci li mu daan sol moo di xaftaan yu weex, kaala gu weex, daldi karbat la daan sol nawet, di sol daldi nippi noor. suy dox amul dara lu mën a wax ba mu gesu mukk. lu mu wax baamtu ko ñett yoon wala ñaari yoon. ku ko jëbbal sa bopp itam faw mu digal la jaamu yàlla, faw mu xamal la yoonu yàlla. benn mu jaarale la ca ci yoonu xam-xam ni ko téere yi jàngal la téere yi. soo deew nañ koo xam ne neexu am xel wala say at weesu ko, mu xamal la ci wax wolof ci kaw ay tomb ak rëdd ba mu tabbi la bu baax. li gënoon a fees ci ay yëngu-yëngoom itam bokkoon na ci li nga xam ni képp ku dëkk ak moom wala nga koy gis danga ko seetlu ci moom, moo di dawul nangu wenn waxtu wala senn saa neen. jamonoom jëpp da ko daan duy ak lu baax, di ko duy ci li nga xam ni moo di farata yi ak sunna yi. noonu la ko daan dundalee ci guddi yi ak bëccëg yi, suba yi ak ngoon yi. saa su ne ma ngay def dara, di kër këri guddi ak bëccëg. meloom nag meloo borom Tuubaa li ci gënoon a wér ba tey mooy ku raglu la woon. borom Tuubaa ku raglu la woon koo xam ne boo ko xoolee rek da ngay daal di am ak tiit gu la dugg. te nekkutoon koo xam ne ku daan fas kanamam la, waaye suñu borom moo ko defoon moom. waaye ku jaxasoo ak moom da nga ko sopp. ku néewi buurant la amu ko woon sax. yéem na képp ku mas a gis jëmmam. Sëñ Tuubaa yéem na la. ku ko xam faw nga bëgg ko, ku ko miin faw mu saf la sa diiru dund. ku ma jaxasool soppi la, te kenn mënu koo soppi, kenn mënu koo yóbbaale mukk ci lu dul noonu. kenn mësu koo mën a nax ci lenn. nekkoon na ko xam lool te xàmmee. mbokk yi kon foofu la ñuy yem, di leen wax ngeen koy di abonné tey bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen a ump ci li nga xam ne moom la ñuy ñëw ak yéen bi set mooy jaar-jaari Serigne Touba. boo liggéey nag bu ñëwee fas neen yéen àndaat ak yéen fi ñuy tàmbalee mooy lan mooy yoonu murid bi nga xam ne ci Serigne Touba la tàmbalee, ak daaree tarbiya ak li nga xam ne moo ko jotale woon tubaab bi. loolu fas nañ ci yéen ñëw ci yoon bii nga xam ne moom nañ fas yéene dellu si yéen suba ak jàmm incha allah. ba beneen yoon ñu ngi leen di wax ni ngeen continuer di abonné tey bés cloche de notification bi ngir dara bañ leen a raw.